yàlla mënuma continuer ndax benn ñemewuma ko wax mooy coono ñemewuma ko tudd ndax bàyyi dafa ne untu kalimatu raqa fii munditi xayaatika dama ne effacé leen baatu noppale ko ci seen dictionnaire dund waaw waaw ndax saytaane soo noppalee jëmm ji rek mu wax lu mu gaaw gaaw def ci daal moo tax nag kon la taxoon bàyyi ne nañu effacé kàddu noppale ko ci suñu dictionnaire dund lii la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bëggoon bu ñu sonn mukk ndax bàyyi dem na ba wax ne buñ la tegalee ñaari dog sax ñaari xeetu jaamu yàlla ba bakkan bi attanul nee na jëlal boobu ndax boobooy rey bakkan bi moo tax kon loolu dañ bàyyi bu ñuy jàngal ne taalibe bi war ta bëgg lu yomb moo tax nag kon yàlla defal tawfiq ñu ñaanal booy te alhamdulilah mu nga dëkk ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass du ko ñaan ndax ci luñ mës a nekk rek la nekk moo tax man bu ma gëstoo gis leen damay kontaan parce que aw ma lu ma leen fay xaw ma lu ma leen xamal mënuma li ngeen bëgg waaye bu ma nee bëri uti ko ngeen ànd ak man ma wax ne di ngeen jox ndax dañoo jëm ci ki koy joxe muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo tax nag yàlla ñu yàlla éegal suñu maqaama te suñu maqaama lu mu éeg ci fu mu yem ci saalum bi far ñu yem foofu rek lañ mën a yem ndax ku taxaw waxal ndax wax nga ni wax naa ko ci benn conférence bari ma ne leen wax na ci ñetti baat te dootul wax ba pencam yàlla ma ne leen yàlla dafa ñëw wax loo yonent yàlla Muhammad ci buntu nubuwatu yonent bi ne ana min allahi wal mu'minuuna minni jamono du tar jamono du guddi borom xam-xam di ñëw borom wilaaya di ñëw borom fiti di ñëw ba kenn wax ko ndax wax na ko ci buntu nubuwatu kenn du ko wax ci pencam yàlla ana min allahi wal mu'minuuna minni keneen dootu ko wax na ko te wax noppi na ci loolu dootu ci wax xam na dégg li ma bëgg a wax noppi ba jamono Cheikh Tidiane mu ñëwaat ci wilaayatu ne lépp lu yàlla mës a joxe jël naa ko képp kuy walu yàlla wala ku yàlla di joxe ci doo yonent maa lay jox ku yàlla di joxe ci doo yonent man Cheikh Tidiane maa lay te ba yàlla di yàlla nag ba pencam yàlla daje nag benn kilifa fii Sénégal kilifa bu rëy di wax télé mu laaj ma wax loolu ma tontu ko ci xaal mu ne ma wax jooju sëriñ bi loo ci dégg ma ne ko ñun taalibe lañ mu ne taalibe bàyyi ñu sëf ay sëriñ lañ ma ne ko nangul naa la ko ma ne kon sëriñ bi tey dana la wax looy laaj billaay mu ne ma dañu ne Cheikh Tidiane yi dafa wax ne ku dul yonantu bi wala ku dul nekkul ci géej gi ñu wóotu yonent Cheikh Tidiane teg na la tax ba yàlla di yàlla ba pencam yàlla mu ne Aboubacar ak Umar ak Ousmane ak Ali nuñ leen di def ma ne ko ñu ngi ci ron Cheikh Tidiane waaw ngeen ne may nag new ngeen di ay tijaan wax jooju lënt leen ngeen ne doo leen dem ci bàyyi ngeen di ay julit yonent yàlla Muhammad ne ku dox ba jam la maa la ko njëkk yëpp waaw ngeen di ay julit boo leen ko seedee ñu yóbbu leen safara nag yëpp alquran daf leen tere ngeen dëggal lu leen leeru te boo leen ko weddee dem safara ndax yonent bi laa yantiqu anil hawa kon noo leen di def ak wax ji ba pare ngeen ne doo leen muy si Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la in ashraktum la yaxbatanna amalukum ku sikki ci yonent bi dootoo jëlee xaw ma dégg ngeen fi may waxee Cheikh Tidiane ñëw wax jooju ba pencam yàlla wala yàlla du ko jay yàlla du ko joxati te wala yàlla du yàqu ba waxu li Cheikh Tidiane ba pencam yàlla tudut man ci man lay jël ba pencam yàlla wax noppi ba 1900 mu waxaat te ba mu waxee la noppi dootu waxati lan la wax ana nafsu wal afaaqu mahma raaytaha taraani fa innal kull wax noppi na dootu wax ba pencam yàlla wax noppi na te ku waxati loolu rek ngay wax ana nafsu wal afaaq ñi fii lappi layee nangam ak bugguma wax te bu ma neexee wax de te tus duñu ci fekk nag waaye nag sëriñ bi daf ne nañ noppi moo tax danañ noppi te bu ñu bàyyi war nañu wax tamit tus duñu ci fekk ana nafsu wal afaaq lu yàlla lu nit waxati ci pencam yàlla mënoo génn ana nafsu wal afaaq ana nafsu wal afaaq dugal na mbooleem tur yi ak mbooleem melo yi ak mbooleem jëmb yi fa yàlla di yàlla rek ñeenti ñi ñan fa moo tax nag dañuy ay naib yoo xamante ne bu imam dugg ci jàkk gi tamit terewoo leen a jiite ndax dégg ngeen bi may waxee
xam nga naib bu imam duggee mu sàpp ci ginnaaw waaye ñii ñooy naib yoo xamante ne bu imam bi julli ci jàkka ji teewut ñoom dañuy jiite xam nga nag dégg ngeen fi may waxee ah Thierno dégg li ma ñooy naib yoo xamante ne bu imam bi julli ci ñoom it dañuy jiite ah sëriñ kon ñii kenn du leen desal ginnaaw xaw ma nag dégg ngeen fi may waxee moo tax nag kon yàlla na yàlla defal tawfiq ñun ragaluñ kenn ndax fi ñu nekk ragal dafay jeex bëgguñ dara ndax fi ñu nekk lu ñuy bëgg dafay jeex ñun namatuñ dara ndax ñu àndal lépp da ko amee fa inni muqdamun ala kulli mustahab xam nga dama ko wax bu yàggul may wax terme yi gars yi wax pour tëj dama ko wax ci gàmmu Colobane bi pammaa yi wax na bis wax bu garaw ñemew ko sax nette ne fii nit ñi yaakaar ne caaxaan ñëpp di wax ñëpp di jooy ñëpp di ree ñuy ree ba ci yàgg balaa 5 minutes ñëpp di jooy jotaay boobu xaw ma kan moo ko jote woo yaakaar naa sëriñ bi boobu dama ko keex mooy buy Seyda géntee Baye Niass Baye ci xabru bi génn ànd ak sëriñ Aliou Cissé ak ñenn ñu bëri nee na ak góor yu mu àndaloon yu mu xam yoo xamante ne génn nañ àdduna ñu génn ci xabru bi solo ba pare di génn nag Baye di waaxu ne topp leen ma sama néeg di waaxu di génn di dem génnee rek ci kër Seydina Cissé nee na muy waaxu jëm ci néeg nag bu gaa yi fekk foofu nee na ñëpp woote xam nga fàtte na si kar boobu nee na biñ dugg see baaba mun fa bàyyi wax ay wax yu métti ci taalibe yi ba pare ne nag sikkar leen dajaleen ngeen sikkar leen ba diw ne jërëjëf bu boobaa jéggal naa leen yéen ñëpp delloo naa leen fa ngeen nekkoon mu géntee ko noonu woote sikkar bu rëy boobu mu di gaañoogul lañ fa sikkar ba diw moomu ne doy na jour boobu la Palmaari wax jooju nit ñi ree tuuti ba ci yàgg ree gi soppaleku nit di jooy kenn xamul loolu maa ngi koy fàttali wax jooju laa wax keroog Colobane ma ne bu ñuy wax bu leen jël terme yi ñàkk fayda yi fii dara amu fi dul yàlla xam nga dama fi wax keroog ne nit ñaa ngi wax naan maa tegale ba mu kawe xaw ma tabax ba mu kawe defar ba mu baax mën na leen bàyyi sa ko di nga wax ji mi ngi waxaat tamit ne moo koy dagate man leen bàyyi sa wax jooju moo ko ndax mu ne wa sirru sara fi xaafiqayni wa uqimat ngeen ne bàyyi sa ko wax cheikhaan yi taxaw ca Mauritanie misiri ne am daaduna min si wax xatoti ak suñu tëb bu jógee ci kenn ku dul yow loolu yàlla dox na ko kon bàyyi ko fekk foofu dogate ko comme ñëwee Mauritanie daf ne ko taj amatul foo leen tijjale ci man rek ñu ne ko bàyyi am dematal Nigéria noonu lañ koy toppee ba Soudan foo dem rek xuti at boobu ñëw na kon bu ma jëlee wax ci naan kon bàyyi moo koy dagate topp leen loo xam ne di ngeen fekk ne lépp moo koy dagate naar bi wax ne moo tabax ba mu kawe wax na ko wa bihi shariatu qad tamakkana situha wa bihi haqiqatu qad sama bunyanuha mu ne yow mii sëriñ bi ci yow la ñu defaree haqiqa sharia ba mu baax ndax moo jàng sharia waaye nag ci yow sëriñ bi xaqiqa si lañ tabaxee ay bâtiment ba mu kawe kon boo leen déggee ñu ñàkk solo ñu naan moo defar ba mu baax moo tabax ba mu kawe dëgg-dëgg ngeen xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la ñuy waxee waaye nag tey dana abbu ci làmmiñ ñu bëri di ci waxee moo tax aarif billahi bi la Cheikh Umar Fuuti waxoon yaquluna aqwalan la yarifunaha fa ida qila lahum xaqiqu la yuxaqiqu Cheikh Umar Fuuti nee na xaal ñi xamul yàlla dañuy wax yoo xamante xamuñ ko mu ne Cheikh Umar Fuuti nee na fu ngay xamee ne ñoom xamuñ ko demal nga laajaat leen wax ji fu ñu ko teg laa yu xaqiqu duñ am définition lu tax ndax olof bu dafay taxaw naan yàlla de waxul kenn dara ñun bañ juddoo ba léegi leen dégg yàlla de waxul kenn dara dellu waat ne yàlla waxul kenn dara yàlla bind lan 114 saar yóbbi 124 millions 6666 aay mu ne astaghfirullah ñu te dëgër bopp rek pourtant la di kaw xëy dëgg pour fi nekkal bay waxal pourtant lam njëkk a waxee dëgg ndax ya bàyyi wala boog yàlla kan la fi nekkal ba waxal pourtant olof lam njëkk a waxaw dëgg waaye olof it xaam gi mënut a dégg loolu moo tax Cheikh Umar Fuuti wax ne yaquluuna aqwalan laa yarifunaha fa ida qila lakum xaqiqu laa yuxaqiqu kon nag yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla éegal suñu maqaam ci zahir ci baatin daje bi yàlla ay kese la suñu sikkaroon rek ñi bi doy na sëkk Gunaas Géejawaay
Dakar Sénégal Afrique ba àdduna xam yàlla rek a des pour delloo nit ñi seen cosaan. julit yaa ngi jeex ñëpp a ngi jeex islam échec na tey ñëpp tey arme lañu yaakaar te ñi dëgëroon ñëpp ñoom arme wu suñ ko yaakaar. kon ngeen xam ne tey tasawuf rek moo des ci rangé wa doomu aadama yi àdduna delluwaat fa mu nekkoon. sufiyanke boobu nag njolaxtan bi mooy xam yàlla. moo tax dama leen di wax ne tey àdduna bi feebar na. dégg nañ Sénégal ñu ne dañoo feebar dégg nañ Afrique ñu ne dañoo seedal ñu ne ñii ne nañ ko lëppal ñii ne nañu nangam ñii di indi ay juriste xool leen Sénégal ku ñu yaakaar ba muy orienté nit ñi rek nga dégg ko ci rëy ñaari journaliste yu rëy di ay chroniqueur di orienté sénégalais yi man de bokkoon naa sax ñu gëm seen xalaat ndekete kii góor jigéen la kii lu kenn xamul. kon ñoom bokkuñ ci xeetu yonent yàlla bokkuñ ci xeetu Cheikh Tidiane moo tax ma ne na ngeen def attention képp ku ñàkk fayda fii su télé bi doo ci gis mu doon taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. moo tax bu yeboo na ngeen xam ñun lan mooy suñu valeur. Baye Niass dafa wax ci ruhul adab ne laa tatlubu al izza lada al xalqi bila taazuzin illa malikin la wala. seetaan leen tey kooku ñuy wax footballeur boobu ñuy wax tey tey ñu ne am na sëriñam a ngi koy ñemee présenté toog naa télé gis sëriñam jox ko kaame tey mu toog rangé sàngara yu gën a seer ne da koy présenté. billahi taaliba Baye Sane billahi Tidiane Sane jour koor premier jour koor mu tabax baar ci biir këram ubbi ko. sëriñam taxaw di koy wan ne ko moom taalibeem la. waa léegi ana taalibe ak sëriñ waa léegi ana luñ naan tariqa si ñàkk jom boobu la sénégalais yi nekk tey. nañ waxante dëgg ana lan mooy tariqa wala dañoo jàngul. Mbàkke si Taal Ñas ak Mendy ak Bàccin ak Tunkaraaya yëpp a yem. te kenn juddoo fi 80% kullu mawludin yuladu alal fitra fii ñëpp a yem. buñ ne Ronaldo ñëpp dem ci bal ndax ñi tudd Ronaldo yi koy football mais ki tudd Ronaldo dafa def ci bal ci àdduna bi ba ñëpp buñ gisee bal sax suñ xel dem ci Pelé ak Ronaldo. Ñas si Taal ñoom it dañoo yëngu ci diine rek ba bu ñu waxee seen sant yi ñu fàttali ñu diine waaye nekkuñ ne dañoo moom diine moomuñ diine. munuñ cee joxe lu yàlla joxe munuñ cee mayee lu yàlla mayee nañu xam lan mooy tariqa ñu ñuy jàngal ne tariqa mooy sayrul muxattata bisalikina ila allahi tabaraka wa taala maa qat'il manazil wa taraqi fi lmaqamat. noo koy defee bi mujahadati nafs wal kasrati al azkari wa nawafil al xayrat. loolu la yàlla di wax naan wa anna law istaqaamu ala tariqa la asqaynahum ma'an ghadaqa. keroog dama ko firi ma ne sayrul muqattata la mooy yoon wuñ balisé ñi jëm ci yàlla. kon wax nañ ne képp ku am sëriñ dañ lay tënk par force nga ne am nga sëriñ sa sëriñ bi jullit la ngay naan sànga nga ne am nga sa sëriñ bi jullit la lu ñàkk jom lu bon lu ne yaa ko sañu def Sénégal taxaw ba pare sa sëriñ nangu na yow yaay taalibe loo leen àndee du tus fii la Sénégal tollu tey. moo tax Cheikh Tidiane nee na bu adduna bi tolloo fii lu ñuy wax faydatul Tidiane dana ñëw pour jëlee nit ñi ci lëndëm ak ñàkk fayda gi yóbbu leen ci leeru yàlla. alquran wax ne jël leen wérdu Tidiane soo leen jëlee wérdu Tidiane man alquran maa leen di wax lan mooy njëriñam mu ne huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatahu li yuxrijakum min adulumat ila nur. jël leen wérdu Tidiane suñ tolloo fii adduna bi toll fii Cheikh Tidiane yi wax ne buñ tolloo fii adduna bi dana jaxasoo lan lay fekk du'ful iman. wax naa leen sama waxtaan bi keroog ne yonent yàlla Muhammad dafa wax ne wa innama bu'istu li utammima makarim al axlaaqi dañ maa yónni pour lan ma